bismillah mbokk yi kon ñu fàttali rek ne ba tey ñi ngi ak yéen suñuy jataayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi incha allahu taala ñi ngi yemoon ci aaya bi nga xam ne ci la suñu borom subhanahu wa taala di waxe ne nit ñëpp rek mi ngi leen woo ci ñu jaamu ko te xam ne moom mooy sunu borom te itam moo ñu bind itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu fi jiitu woon waxit ne suuf mooy ki ñu ko lay taayal defar ko bañ mën koo dëkke yëkkatil ñu asamaan génne wàccel ñu ab taw ci mu bàyyi ko ci asamaan génneel ñu itam gàncax bañ mën koo jariñoo daal di daaneeloon aaya ba falaa tajaalu lillahi andaadan wa antum taalamun ni ki def loolu yëlun mukk ñu di kuutal ndenn suñ boroom subhaanahu wa taala teg ci wax ne wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin suñ boroom subhaanahu wa taala fii daf fii gën a dëggal alquran di wane rek ne moom moo ko wàccee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ak ñi gëmul yàlla naa leen wa in kuntum bu fekkee nekk ngeen fii raybin ci sikk sàkk mimma ci li nga xam ne ñun yàlla nazzal naa ñoo ko wàccee ala abdina ci suñ jaam bii di Muhammad su fekkee da ngeen am du ngeen di sikk sàkk ci alquran jooju kon fatu andi leen bi sóoratin ci aw saar min misli bu mel ne alquran waddoo te ngeen woo shuhadaakum seeni seede ak seeni ansaar mooy ñi leen ci mën a dimbali min doonillaahi bàyyi fi yàlla in kuntum neem nekk ngeen saadiqiina di way dëggal sun borom subhaanahu wa taala dëkk leen ne leen yéen kët bu fekkee da ngeen am lu ngeen di sikk sàkk ci alquran a ngi noonu andi leen benn saar rek bu mel ne moom te bu laajee ku ngeen yaakaar ngeen woo ko ngir mu jàppale leen ci loolu fekk benn saar bii mu leen laaj sax njëkk na leen laaj loo xam ne fukki saar la mooy am yaquluna iftaraahu jooju bim ne ñoom dañ naan yonent bi daal moo sos alquran su fekkee loola yow Muhammad nee leen nañu indi rek fukki saar nañu indi fukki saar yoo xam ne ñoom ñoo koy sos ba xam dana mel ne alquran moo tax mu ne ko rek qul fa'tu bi asri suwarin mislihi muftariyatin su ko defee wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin nañu indi rek fukki saar yu mel ne alquran yoo xam ne ñoom ñoo koy fent te ku ñu yaakaar rek mën nañ ko mu jàppale leen ci suñ borom kon dëkk na leen lool di leen wan ne alquran moom kenn mënul lu ni mel te waxi suñ borom la itam moo tax wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin waaye ba tey rek kenn andiwul alquran am na ku ko doon jéem Musaylimatul Kazzab waaye la mu wax ay niti boppam ñoo ko njëkk a reye ndax du lu kenn mën a dégg te booba dafa xool ci alquran dégg ñi ci jàng ay saar mu jël saar yooya di ci jéem a tëgg ay wax jàpp ne mën naa indi lu mel ne alquran dégg na lu mel ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlilin dégg na it siixa bu mel ne alqaari'atu mal qaari'a wa ma adraaka mal qaari'a muy jéem nag ci diggante ñaari saar yooyu waaye la mu wax kenn mënu koo dégg ndax dafa jekki naan alfiilu mal fiilu wa ma adraaka mal fiilu xam nga loolu kenn xamut lu mu doon nga xam ne initam sax ñoom ñoo ko njëkk a ree alquran waxi suñ borom la subhanahu wa taala joo xam ne bàyyikuwul ci kenn ku dul moom nit moom day def na lu mu umpule rek du bàyyi du ca nangoo maano waaye daf koy wutal tur wala mu di ko jéem a xam moo tax wax nañ ba tàyyi ne li muy wax asatirul awalin la asatirul awalin nag mooy léebi mag ñu njëkk ña dañoo jàppoon ne daa forob téere rek ca téere yu njëkk ya di ca liir di wax mais ba yàgg ñu xam ne li muy wax moom romb na loolu ñu ne kon iftaraahu la maanaam ay duur la daal waaye ay duur la yoo xam ne moo ko fent nii rek
maanaam du sax lu mu for dajeeg moom waaye yu muy naaslu ci xelam di ko wax la te du dëgg ñu nee ba gis ne kat lii moom bu fekkee moo koy naaslu di ko wax ci xelam kon loolu rek doy na kimtaan ndax lu mel nii moom xel mu koy nàcc di ko génnee yéeme na ñu mujj ko far iñaane muy am xel mu toll noonu di génnee lu mel noonu ñu ne kon ifkun maanaam xadim la ifkun xadim xam nga loolu wax nañ ko ci alquran mooy lu fi yàggoon la fen yu fi yàggoon la ngir rek ñàkk ko gëm nii waaye nag suñu borom subhanahu wa taala nag moo mujj nag taxaw nag mel ne ku leeral nag dëgg mbir yi nga xam ne maanaam moom suñu borom ci bopp moo wax ne lii kat innahu la qawlu rasulin karim innahu la qawlu rasulin karim loolu suñu borom mi ngi ko wax ci suratul xaqa muy alxaqatu mal xaq boobu wax ne innahu la qawlu rasulin karim wa ma hu bi qawli shaa'irin qalilan ma tu'minun wala bi qawli kaahinin qalilan ma tadakkarun teg ci ne tanzilu min rabbil alamin wane ne lii lu wàcc la bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala suñu borom sax teg ci lu doy waar wane ne la walaw taqawwala alayna ba'd al aqawili kon la axasna minhu bil yamin suma laqata'na minhu al watin fama minkum min ahadin anhu xaajizin kon wa innahu la tadkiratun lil muttaqin wa inna la na'lamu anna minkum mukadibin suñu borom daa jàll daal ne moom yenente bi sax suñu waxaloon ni yàlla dara loo xam ne waxuñ ko kon danañ ko ne nuut jàpp ko téye ko dagg si di tug baatam muy waxin wu diis wane ne yenente bi sax ñi mi wu ñëw waxal luñ ko wax la wut suñuy kàddu la ñun suñu borom subhanahu wa taala ñu jaarale ko ci suñu ndaw yu tedd mu ñëw ci moom muy sayidina jibril alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne innahu la qawlu rasulin karim wa ma hu bi qawli shaa'irin qalilan ma tu'minun wala leen du waxi waykat boo xam ne shaa'ir buy way rek la ba tey wala bi qawli kaahinin qalilan ma tadakkarun du wax itam ab kaahin muy ab njabarkat kon tanzilu min rabbil alamin lu wàcc la bàyyi ko ci sun borom nga xam ne kon alquran waxi sun borom la subhanahu wa taala moo tax sun borom naan leen su fekkee ne dañu am lu ngeen ci sikk sàkk def leen lu ni mel bu laajee benn saar rek ngeen def ko ba xam in kuntum saadiqin sun borom jàll wax ne fa in lam tafaalu bu fekkee mënu leen koo def te xam naa ne sax walan tafaalu du ngeen ko mas a mën a def kon nag fattaqun naara ragal leen sawara allati sawara bi nga xam ne waquduha mattam ma annaasu mooy nit ñi wala xijaaratu ak i doj te uiddat dañ koo préparé rek lil kaafiriina ngir ñu wedd yàlla sun borom subhanahu wa taala ne leen lii nag bu fekkee mënu leen ko muy fa in lam tafaaloo bu dee du ngeen ko man te it nag walan tafaaloo du ngeen ko mas a man ndax lan moom ci wàllu naxwu xam nga ne day dàq loo xam ne mooy du mas a am mukk mooy walan tafaaloo nga xam ne kon loolu rek suñ borom saxal na ci ne duñ ko mas a man mukk loolu rek doy na firnde ci dëggu alxuraan ndax buñ wëlbatiku woon man lu ni mel rek kon mu doy waar waaye yàlla mi xam bind doomu aadama yëpp bind seeni xel natt ko xam fam ko yemale moom moo xam ne kenn du man lu dul lu mel noonu moo tax mu ne walan tafaaloo du ngeen ko man mukk kon nag fattaqun naara ragal leen sawara allati sawara bi nga xam ne waquduha mattam ma du lenn lu dul ay nit ak i doj annaasu wal xijaaratu uiddat lil kaafirina te nee na ña ngi ko waajal rek ngir ñu weddi yàlla sunu borom subhanahu wa taala jàll nag di wax ci ñi gëm yàlla naa ko wa bashiri na nga bégal allazina ñi nga xam ne ñoom amanoo gëm nañ mooy gëm nañ ne yàlla wa amilu te ñi ngay jëf itam saalihaati jëfi yiw ñi nga xam ne gëm nañ yàlla tey jëf-jëf ju baax bégal leen ci wax leen ne anna lahum naka ñeel na leen jannaatin ay aljanna tajri yoo xam ne dana daw min taxtihaa ci seeni ron al anhaaru dex ya xamal leen ne suñ borom mi ngi leen préparel ay aljanna yoo xam ne aljanna ji ci nekk ak dex daf koo wër ci ñeenti xiblaam yépp suñ borom waajal leen ci ay aljanna yoo am solo yoo xam ne aljanna ji ci nekk rek ak dex daf koo wër ci ñeenti peggam yépp tajri min taxtiha al anhaar loolu suñ boroom leeral na ko subhanahu wa taala ci suratul ahqaaf mooy fi nga xamee ne fi la suñ boroom di waxee te sax defe naa ci suratu muhammad la nekk
ci lay melale misaalum ñi nekk aljanna ak ñi nga xam ne ñoom dañoo nekk sawara im naan masalul jannati allati wa'ida al muttaqun maanaam misaalum ñi nga xam ne ñoom la yàlla dig aljanna masalul jannati allati wa'ida al muttaqun ndax fiha anhaaru min ma'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayyar taamu wa anhaaru min xamrin lazzatin lisharibin wa anhaaru min asalin musaffa wax ne wa lahum fiha min kulli samarat wa maxfiratun min rabbihim daan ne foofa kon ñooñu waa mooy waa aljanna dañ fay am ay dex yoo xam ne genn gi dexu ndox lay doon mu neex moo xam ne du nax ndox mu sell lay doon te neex ak dex goo xam ne dexu soow lay doon goo xam ne cafkaam du soppiku mukk ak dex goo xam ne dexu sàngara lay doon su am solo ak dex goo xam ne dexu lem lay doon nga xam ne ñeenti dex yooyu ñooy wër këri aljanna yi suñ boroom naan ñey am lool nag ndax danañ mel ne kay sax sawara kaman huwa xaalidun fi nnaar wa suqoo ma an xamiman fa qataa amhaahum ñey sax biir sawara ñu leen màndal ci ndox yoo xam ne bu ñu ko naanee mu dagg seeni butit ndax danañ mel ne waa aljanna loolu tontam mooy déedéet kon foofa la suñ boroom misaale li mu wax fii ne jannatin tajri min tahtiha al anhaar am nañ ci biir aljanna ay dex yu daw wax ne kullama ruziqu minha min samaratin risqan qaalu hada allazi ruziqna min qablu mooy kullama ruziqu saa bu ñu leen wërsëgalee minha ci aljanna min samaratin ci meññet yi nga xam ne ñoo nekk ci biir aljanna risqan muy wërsëg ci ñoom qaalu dañuy wax ne haza lii kat allazi mooy li nga xam ne ruziqna wërsëlu maanaam joxoon nañ ñu ko min xable ci njëkk ruziqna min xable mooy lii kat mooy li ñu indiloon rek maanaam day def ne meññet yi leen di indil couleur yi day mel ne lu bokk te cafka yi du bokk moo tax bu ñu leen joxee dara ñu xewlu ko bu ñu wëlbati ko servi leen leneen rek ñu ne ñun kat lii mooy li ñu joxoon démb rek wala lii mooy li ñu indiloon léegi ci ginnaaw fekk dëgg la mën nay nuroo ci kaw waaye subaa cafka yi ñoom ñoo dul bokk moo tax man kullama ruziqu minha min samaratin risqan saa bu ñu leen servi dara ci meññeeti aljanna rek dañ naan hada alladi ruziqna min qablu lii mooy li ñu joxoon rek waaye buñ ko ñemee rek daal di xam ne bokkuñ wa utu dañ leen indi bii ci moom mutashabihan dafa fekk ne meññeet yi leen indil ñoo nuroo dañu nuroo ci kaw gi wa utu bii mutashabihan waaye buñ ko ñemee rek daal di xam ne wuute nañu lool daal di xam ne ba tey it walahum ñeen leen fiihaa ci aljanna azwaajun ay soxna mutahharatun yu di laabal danañ am ci biir aljanna soxna yoo xam ne yu laab la ñuy doon duñ nekk di gis ay réegal ak yu mel noonu te dañuy nekk soxna yoo xam ne tam kenn du ma siq ak ñoom dara comme ni ko alquran misaale ci suratu rahman boobu mu naan lam yatmishunna insun qablahum wala jaanun day nekk ñoo xam ne yaay njëkk ci ñoom walahum fiha aswaaju mutahharatun wahum fiha xaalidun daane wahum te ñoom itam xaaliduna way sax lañ fiha ci biir aljanna kon loolu mooy li nga xam ne moom la suñu borom préparé ñi nga xam ne gëm nañ ko tey góorgóorlu ci jëfe ndigal ak bàyyi tere moo tax mu wax ko ne ko na nga leen bégal ci loolu su ko defee suñu borom subhanahu wa taala jàll di leeral ndax boo seetloo ci ginnaaw léegi daf doon joxe ay misaal bim naan masaluhum ka masal lazi istawqada naaran falama adaan ma xawlahu zahaba allahu jooju mu doon misaal ak bim ne aw ka sëy bi min as-samaa yi ñaari misaal yooyu bi mu wàccee lenn ci yéefar yi dañ doon wax naan maasa arada allahu bi hasa masalan yàlla lu mu jublu ci loolu yàlla ku toll ne yàlla ak ni ngeen koy garaawal ak ni ngeen koy waxe mu nekk di wax yoo xam ne kenn xamut lu mu doon naan loolu mooy lan ak lu mu ci jublu mel daal jàpp ne loolu moom day loo xam ne suñu borom waru ko def suñu borom nag subhanahu wa taala indiwaat aaya mel ne kuy tontu ci wax jooju wax ne inna allaha wér ne ne yàlla laa yastaxiidu kersawu an yadriba ci muy sadd masalan misaal ma ak misaal moom mën a doon baodatan ba ci sax aw yoo nee na suñu borom amul kersa ci joxe ji misaal
fama fawqaha ak lu kawe aw yooyu itam mooy yàlla daal amul kersa yadribu masalam ma ci muy joxe exemple ci lépp lu mën a doon maa yooyu loolu lay jëriñ daal ni baaxoodatoon lu toll new yoo sax moom suñu borom jombulu maanaam kersawul di ci joxe misaal fama fawqaha ak lu ko kawe itam wane ne yàlla moom mën naa joxe exemple ci lépp te loolu da nga koy gis ci alquran fu bari suñu borom subhanahu wa taala dafa joxe ay misaal wa laqad sarrafna linnaasi fi hada alqurani min kulli masalin fa aba aktharu nnaasi jooju muy wax maanaam lu bari nee na joxe na ci ay misaal suñu borom subhanahu wa taala ba tey muy leeral ne loolu sax moom gisinu ñi gëmul yàlla lay doon rek waaye ñi gëm yàlla moom bu yàlla misaalee moom daf leen di jariñ rek waaye duñ ci loroo moo tax bu ne fa amal lazina ñi nga xam ne nag ñoom amono gëm nañ yàlla fa yaalamoona dañuy xam ne annahu ndaka lay mbir wala nga ne annahu ndaka loolu di waxi suñ borom jooju alxaq mooy dëgg min rabbihim ko bawoo ci seen borom nee na ñi gëm yàlla moom lu yàlla wax rek dañuy wax ne loolu moom mooy ak dëgg suñ borom lu bàyyi ko ci moom dëgg la jaa alxaq min alxaq jaa alxaq min alxaq jaa alxaq ñoom xam nañ ne lépp lu bàyyi ko ci suñ borom rek ak dëgg la moo tax annahu alxaq min rabbihim ñi gëm yàlla ñoom dañuy da leen leer ne lépp lu suñ borom wax rek ak dëgg la waaye wa amal lazina kafaroo ñoo ñu wedd yàlla nag ñoom fa yaquluna ñooy wax naan maasa ana lan araada la namm allahu yàlla bi haza ci lii masalan ci misaal yàlla moom ana lan la bëgg a wax lii mooy lan lu mu jiblu ci lii ñeen loolu ñi gëmul yàlla rek ñoo koy wax maasa araada allahu bi haza masalan lu yàlla na ma misaal ci lii ñeen loolu ñi gëmul yàlla rek ñoo koy wax waaye nag yuddilu dana sànk bii ci loolu kasiiran ñu bari wa yahdi dana gindee itam bii ci loolu kasiiran ñu bari waaye wa maa yuddilu du sànku bii ci loolu illa al faasiqiina lu ñi nga xam ne ay kàccoor lan nee na ñam cay sànk rek mooy kàccoor yi nee na ñu bari nag danañ ci jële ak réer ñu bari itam mën nañ cee gindikoo ñu gëm yàlla moom dañ ciy gindikoo gën cee dolli ko ak waar ci seen diggante ak seen borom ñu weddi yàlla nag dañ ciy jëlee ak réer dañ ciy gën a réer rek ab jullit moom lépp lu mu doon rek daf koy yëkkati baa mu wàccee ko ñu gëm yàlla nag dañ ciy yëkkati ko gën cee ragal seen borom gën cee jiblu seen borom ñu weddi yàlla nag dañ ciy gën a suufe ndax dañ cee ñàkk a gis yàlla duñ ci gis kàttanam duñ ci gis xam-xamam loolu gën leen a jëmee suuf ko defee suñ borom subhaanahu wa taala jàll di leeral ba tey ñi nga xam ne dañuy dagg kóllëre gi doxoon seen diggante ak seen borom muy kóllëre goo xam ne yàlla daf ko wëllërante woon ak jaam yi ci asal ba ñëwagul fii ci àddina muy alastu bi rabbikum ja ndax duma seen borom suñ borom daa waxoon ne ndax duma seen borom bi leen sañ a digal ngeen di def sañ leen a tere ngeen di bàyyi ñu ne ko woon kay mu andiwaat ñu kon fii ci àddina jox ñu fi ay ndigal ñu war koo jëfee wan ñu fi ay tere ñu war koo moytandiku am ñoo xam ne nag bi ñu dikkee àdduna ñoom sàmmuñ loolu mu ne allazina mooy ña nga xam ne yanquduna dañuy firi ahdallahi seen kóllëre ak yàlla min ba'di misaaqihi ci ginnaaw ba ñu ko dëgëralee ba pare waaye ñu dikk fii ci àdduna fecc kóllëre googu yëmuñ ci waaye wa yaqta'una dañuy dog maa lépp loo xam ne amara digle woon na allahu yàlla bihi ci moom ay yuusala ci ñu jokk ko yàlla digli woon ci ñu jokk ko ci rafetal yépp it dañ koy dog duñu jokk ak mbokk te dañ koy yàq boole ci di yàq it ci kaw suuf mooy wa yufsiduuna dañuy yàq fil ardi ci suuf kon ulaayika ñooñu hum ñoom ci dëgg-dëgg alxaasiruuna mooy way perte ñi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo perte dëgg-dëgg incha allah dañuy taxaw foofu buñ dikkaatee jëlaat aaya bi leeral ko incha allahu taala